asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata juróom-benni fan ci weeru ndayi koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar juróom-benni fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy tere wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar yàlla na nga ma baal yow yaa jéggalekat bi tey yërëmekat bi rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bégalal bi xeet ci ak yëkkatiku ak dal ci dëkk yi ak ndimbal ak yëkkatiku ci diine xadiis bi abu daawud moo ko génne. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam basir hadihi al ummata bissanaa'i wa tamkiini fi lbilaad wa nadri wa rifaati fi ddiin axrajahu abu daawud. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi juróom-benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-benn yoo toftal fanweeri saa tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak benn gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn yoo toftal fanweeri saa di so juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom-ñaari simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin